heure bu nekkee ñuy liggéey mais kon dafa jaadu bu ngoonee au moins ku ci reer ba suur ba def say boru julli yëpp ñëw xool plan d'avancement yi pour bu ëllëgee nga mën a rendre compte te dal na xel quoi lii moom jàpp nañ ni daal boo moytul Assane dañ ko sas ne ko bu àjjuma bëgg nañ nga livré ñu ko mais xam naa ne rythme bi boo moytul jeudi sax mu livré ñu donc loolu moo fi doon samay sànq ba léegi patriote ñu ngi kaas ne fi mu doon bërëb bi ñu ko gisee nii dafa xaw a xajul fi daal lan ngay wax ci loolu. waaw xam nga xool nañ Dakar gi yëpp mais fii rek moo fi am fu yaatu parce que yi fi amoon ay place ak suuf yëpp gars yi jaay nañ kon bu ñu ñëwee nekk ci di defaraat te ñu gis ni fii jaadu na te ñu am droit fay pour meeting mais dañuy fay daal di meeting bu ñu amoon fenn fu gën a yaatu ñu def ko mais xam nga di meeting ay biir stade ak rassemblement yooyu moom vraiment président bu ko te duñ ko def comme fii nag moo fi gën a yaatu ci Dakar bu ñu ñëwee stade bi kenn jëlu ko def nañ demande nañ ñu wax ñaata ñu fay ñu fay. jàpp nga ni dañ ko doon waa Dakar rek bu ñuy wax daal nii dafa xat nañ ko wane. nañ ko wane waaye nag fees del yëpp doon dans la discipline. discipline lañ soxla. amul coloration amul xuloo amul xeex. ñu ne nen la. man bu ñu waxee ma ne Pastef opposition Pastef la. kon nag tey Pastef dafa waroon mobilisation Pastef la. ndax bu kilifa gi wootee ñëppay teew. déglu teg mu wax. amul buuxante amul xajalante amul dara. ñu ne nen la. c'est nous dans nous. kenn ñëw pour promouvoir ma Samba. wala di promouvoir ma Demba. dañuy ñëw pour déglu suñu kilifa. yàlla baax na ñu wax loolu la ñuy def. yàlla baax na bu ñu wootee sama programme bu toll nii tey sécurité bi fan ngeen toll gis nañu ne sécurité déjà mettre ngeen ko en disposition fi nga xamante ne mooy ci stade bi.